عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. sant bu baax a baax ci taxawaay yi nu weesu ci weer bu tedd bi. sant bu baax a baax ci taxawaay bu mujj bii ñu ànd ko Cheikh Mouhamadou Fadil ñu ci dellu di gën a yeesal cant bu baax di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di gën a itam soññ sama bopp ñu soññ bokki yëpp bokki taalibe yi bokki jullit yi. fii moom deesu ci wax deesatu fi wax lu ñu waxul woon kon wax ji moom jëru buddal lii war rek waxtu wu nekk mooy nu gën a góorgóorlu gën a dellu ci sunu borom gën di fonk sunu diine di gën di fonk sunu taalibe di gën di doylu sëriñ bi ndax yàlla moom wéetale la laaj waaye sëriñ bi doon sëkk suñu diggante ak moom ndax melokaanam kon sant rekk nu war ak góorgóorlu gën a góorgóorlu gën a góorgóorlu bu baax ci nekkal sëriñ bi ci li mu bëggoon sëriñ bi boolewul ak dara boromam ak xanaa yonent bi mu ko gën di bindee bi mu ko joxoñ dañ gépp fi ñu ko gis ba fi ñu ko noppee gis boolewul ak dara boromam. loolu nag moom rekk lañ war a def ci teg ci sunu kanam di ko xool te nekk nag ci loolu rekk gën a sóobu yoonu boppam bi nga xam ne biñ ko gisee ba bi nga noppee gis ci la aw te mësu ko wàcc muy jublu boromam rekk kon loolu mooy sunu wartif sunu digganteeg moom mooy sunu ndono itam mooy li nga xam ne itam moo lu jig tey jig nu ëllëg dara jigunu loolu topp sëriñ bi rek alhamdulilah rabbil alamin cofeel gi nu yàlla jox ci moom muy ñaan muy dolliku topp ko itam ci ndoxe woon rek sunu kem kàttan loolu rek mooy li ma jëkk a wax rek góorgóorlu ci gën a góorgóorlu ci fonk suñu diine gën a góorgóorlu fonk ci suñu taalibe sunu kem kàttan ñu ngi sant ñépp nag sant bokki jullit yi sant bokki taalibe yi sant bokki dëkkandoo yi sant ñi nga xam ne
ñoom la ñuy tudd Sëriñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp. gannaaw cant gi loolu mooy soññ rek sama bopp soññ itam bokk yi yëpp bokk julli yi bokk taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne noo ngi ci di ci yeesal sunu positif di ci yeesal sunu yéene ci sëriñ bi sax dàkk fas yéene ko liggéeyal muy liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy sémbu ñoo ngi ci di seet ci boroom xam-xam yi dégg nañ leen ko ñu seet na muy gën a mate ci nin ko bëggee xëy na sax loolu du am yemuwaay waaye ñu seet képp kàttan na mu gën a mate ñu jógee noona fas yéene ko defee noona liggéey bu rëy la nag ndax ñun ñu koy def sax sakkunu fu muy yem waaye dañ ci nekk rek ci njalbeen gi bi nga xamee ne xalaat ji ñëw na dama xalaatoon ne liggéey bu rëy la waaye nag ma misaal ko ne donte dañ koo seetoon ne téeméeri milliard moo koy liggéey te nu fekk nu amuñu sax lu dul benn milliard dañ ko ci def rek te nekk ci ba ma sëkk nañ ko bëggee la ca nu yéene ko loolu mooy jamono ji nu toll loolu mooy liggéey bi boole koom nag gën a yeesal sunu jaayante ci sëriñ bi gën a yeesal sunu positif gën a fedd sunu laxasaay fas yéene sax dàkk ci jaamu yàlla ni mu nu ko bëggale sax dàkk ci lan di ko liggéeyal ci lépp lu gën ci lépp lu gën lépp lu am lépp lu man lu sax dàkk ci di ko liggéeyal te yàlla rek a tax ndax moom boolewul dara ak boromam kon alhamdulilahi rabbil alamin lu yéeme la ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy sémb yéeme na lool ci kaw ni ma ko xalaate ak ni mu nekk fi man dafa mel ne ñi ma ko séqal muy bokk julli yi bokk taalibe yi bokk yi yépp dafa mel ne ñoom dañ cee daje wala ma fekk leen ci nu fas yéene ci gën a ànd gën cee nekk ba mel nin ko bëggee loolu maa ngi ci sant gu réeree ñi ma ko bokkal muy bokk jullit yi bokk taalibe yi bokk yi nga xam ne ñoom la ñuy tudd Sëriñ Tuubaa ma ànd kook ñoom fas yéene ko ànd ak jullit yëpp fas yéene ko ànd ak taalibe yëpp kon loolu mooy yitte ji ñu xam ni daal amul benn yitte wala benn liggéey bu nuy defati te lii moom mat sëkk ci ni nu ko bëggee wala rek mu def ci suñu kem kàttan ndax ni nu ko bëggee moom sàkkunu fu mu yem ndax buñ ko mënoon def or wurus dañ ko koy def buñ ko mënoon def jamaa dañ ko koy def kon nag pastif boobu rek la war a yor ak yitte jooju ak taxawaay boobu ak yéene jooju jëkk sax te fas yéene nekk sax ci dakk mu bañ noo yàqal nag dara ci lu nekkoon suñu kem kàttan jaamu yàlla ni nu ko sëriñ bëggee ni ko sëriñ bëggee ci noonu ni ko suñu borom santaane ni mu ko bëggale jaam ñi ni mu ko sante jaam ñi nu gën a dolli suñu taxawaay ca luñ ca taxawoon luñ ca weesu nu xeeb ko te gën a góorgóorlu rek ci sax dàkk ci yamu yàlla sax dàkk ci liggéey Sëñ Tuubaa teel a tax jërë ngeen jëf
tàllal sëñ bi ñaan tàllal sëñ bi ñaan amiin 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 amiin